dal leen ak jàmm ñu daal di àddu nag si mbirum Amadou Ba gannaaw ba nga xamee ne nag demoon na fële sa France nag ñu daal di ko fay yuuxu yu métti yoo xam ne gars yi daf mel ni dañ koo nëbb ñu daal di leen di dégtal vidéo bi ngeen a teewlu ko. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu Amadou moom ni ko waa France teeroo ça ne va pas de gars yi nag dañ koy nëbb présentation daal def nañ ko Macron dégg naa jox leen kii stade ay defar ba mu baax ndekete yoo ci biir apériste yi am na ci ay révolté gars yi coupé courant yi sonné alarme bi gars yi fa la koo daw Amadou Ba moom di présentation dong la def wax ma ni bu ngeen ko weddee ngeen indi fu Amadou dee wax à part présentation yéen kat nekkatee yëf ya daa mujj tas yii nekk sabar gu tas ñuy felaxoo jaar fii jaar gauche jaar droite te ñi ngeen xam ne lépp dëgg la sama wax yi ma leen di wax mooy dellu si waat rek Sénégal sàcc dootu ko jiite fenkat dootu ko jiite kenn dootu leen bàyyi ngeen di gouverner ci jàmm loolu amul fenn xanaa ngeen yeew Sénégal yi ba ni ñu modd ngeen ak leen planète Mars bu boobaa damay xam ne nag léegi ay garab ak ay waa zoo bi ñu nekk ci zoo bi golo yi ngeen di gouverner mais ay nit loolu amatul dootul am parce que ay cuune ngeen du ngeen réfléchir mënu leen analyser mënu leen xool suba yéen ci ay mystique ngeen ko teg te affaire yi day toj lu ngeen yeew sénégalais yi dëkku musulman la gars yi dañuy xëy di ayatul kursi saf-saf di leen ko sànni ñuy toj seen liggéey yi ban yi ngeen di def lu ngeen xon mu toj lu leer nag laa leen di wax Amadou moom lii xëy neexul dégg nga yaakaar ni muñ leen gonflé Fuuta ñi juddu yaa 10 ans ñëpp mën a voté ci ren mu tax ngeen seen xel dal bu vous trompé seen lépp dina feeñ incha allah Fuuta gi ngeen jël gonflé ko ba électorat ba ngeen gonflé ko ba mu jégg dayu gars yaa ngi commencé di leen weer di leen jóor di leen jukki feeñ ngeen di def laa la wax. ci yow boo ne Ousmane Sonko Khalifa Sall mooy bàyyam ci politique da ngaa wax sens contraire li nga war a waxoo ko de da ngaa war ne Khalifa Sall mooy bàyyi Ousmane Sonko ci wor ak njuuj njaaj ak ñàkk gëm sa bopp moom moo ci seef moom. xam nga opposition yi nekk Sénégal maanaam ñii nga xam ne dañoo jël ambition pour yor réew mi quoi ñooñu dafa bari ay façon quoi Khalifa Sall mooy façon moo ci gën a maanaam wor bu dee wàllum wor la moom mooy chef bi dégg nga bu dee wàllum di jaay muus ba rey sa bopp Idrissa Seck mooy chef moom loolu moom moo ci chef moom mooy jaay muus di jaay muus ba rey boppam maanaam moom dafa dee politiquement moom Khalifa Sall mii ngay gis ni dee na politiquement kooku moom moo wax la ko tey mu neex la mu naqari la dee na politiquement te Sonko dana ko jiite mu jiiteeg bëtam du ci mën tous dégg nga wax bi li ko gën a jekkali rek mooy xam nga moom gën a rey Khalifa Sall dëgg moo wax la ko mooy war gi mu war Sonko moo ko boppam sax la war parce que xañu Sonko dara war gi mu war boppam moo ko rey ba mu dee carrément parce que ñi gëm dara ñëpp dootuñu topp Idrissa Seck kii astafurlah Idi sax kay ma boole ko ci te ndax ci moom laa jëmoon Khalifa Sall mi Khalifa Sall ku gëm dara doo ko topp képp koo xam ne gëm nga dara gëm Sénégal gii di wër ku mën a développer Sénégal du Khalifa Sall mii ngay jàpp Khalifa Sall mii lu ne def na ko fii marchand ambulant yi Sonko moo tooñ boppam li ma di gay ko sax Sonko tooñ boppam fi mu dugg moo fa dugal boppam fee dugal fa boppam de nga fi mu tooñoo boppam mooy ànd ak ay nit yoo xam ne sa waay ay da ci wor lañ xëy ci leen i gont ci leen judd ci leen yaru te moom la ñuy deewaale parti socialiste moom sa waay wor ci leen juddu ci leen yaru ci lañ màgg te moom la ñuy deewaale moom wor mooy seen liggéey parti socialiste képp koo xam ne si ne ñoo ëpp ci Macky Sall toog ñoom ñoo ëpp ci biir PS biir PD biir APR ñoom ñoo fa gën a bëri loolu moo waral scandale yi nekk Sénégal fii nekk fii Khalifa Sall li mu def nii yow góor dina ko def góor en tant que góor bu yaakaar ne ndam la def nañ dem ba si cëppaandaw ja matt na baaraamam wi cox ko bu yàgg yow yaay wax mais Khalifa Sall moom waxut Khalifa Sall moom li mu ko coûté xam na ko bu baax a baax Khalifa Sall boo mën a 1% mais 0% du ko am Grand Yoff sax mënu koo gagné Grand Yoff laa la wax Khalifa Sall mënu koo gagné te bala ma ko doon xam tey mu dem élection li waxuma la élection kii sax mais élection maire yi bala nga ko xam ne ñu tëggaat ko suba nga xool Barthélémy Dias même maire mu Sacré-Cœur du ko gagné parce que Barthélémy Dias ndaw yi ko topp ndaw yu gëm seen bopp ren
te Barthélémy Dias gëmul boppam Khalifa Sall mii gëmul boppam dafa bari ñu ko topp ñoo xam ne dañoo gëm seen bopp ñooñu ñëpp ne dañuy rocceeku dox seen dox mais yaakaar ne lii politique yéen a ngi nax seen bopp waa Pastef yi ngeen di jàppale si waa Pastef yi kenn la ci liggéeyam yàquwut ñëpp kenn ku ne fa nga nekkoon yaa nga fa yaa ngi liggéey waaw ci sama bopp dong laa ko xamee man topp Ousmane Sonko téewuma liggéey lu parti ba laaj li 1000 francs parti ba laaj dinaa ko joxe du ma ko lépp du ma ko def dama génne joxe ko loolu rek moo wóor liggéey rek moo wóor dégg nga wax bi ñeneen noonu waaye yéen naxe ngir ngaaj rek ngeen yaakaar ci ngeen di dund yéen waa parti socialiste naxe jéem a naxe bay nax seen bopp yéen seen bopp da ngeen nax Khalifa Sall mi dee na politiquement ci Macky Sall ray la bokk Moustapha Niasse retraité na Idrissa Seck retraité na Pape Djibril Fall moom daa juddu tey màgg tey jàng tey retraité tey am diplôme tey ñu fal ko tey mu retraité tey Pape Djibril Fall moom même jour la def lépp dégg nga wax bi Khalifa Sall retraité na bu yàgg xam nga li retraité woon dañ ko jàppee naan ko dugub ji nga doon jël foo ko dugal mu naan dugub ji daa ko doon jox di jooy naan daa ko doon jox di joxe ay surfacturation boobu la retraité woon ñoom Macky daanoon na côté boobu nag maanaam ñi nga xam ne seen nguur dëgg matut seen njàng matut dëgg seen gëm-gëm matut amuñu fit ñoom ñëpp la yóbbu retraite waaw ngay gone ngay maga ngay yaa xam ne moo toll yóbbu na la retraite muy Idrissa Seck Khalifa Sall ak maanaam lépp lu bokk parti socialiste mën naa ko wax ak lépp lu bokk parti réew mi te des ci réew mi ba léegi dem nga retraite parti yi mag ànd ak Macky Sall yëpp wax li ban moo ciy fonctionné benn doxu ci ñëpp dem nañu retraite ñëpp saa yee quelques partis ay mouvement yëpp ñu ngi ci biir APR ñun ñëpp retraité na ñëpp yóbbu nañu retraite nañ dem toogi nga war a dem jàpp ci julli te seetaan ñoo réew mi ñun ñu ci toll du ma wax waa Pastef dong sax mais am na ñeneen ñu ci toll waa gëm sa bopp ak ñooñu noonu nañ ñu bàyyi réew mi ñun ñoom ñi nga xam ne retraité na ñoom ñu dem ñun ñu bàyyi ñu réew mi ñun ñu jëm a développé réew mi quoi waaw jéem sax amu ci dañ koy développé parce que liy développé réew mi xam nañ ko du dëgg ñaanal leen ñu rek da ngeen dem retraite moo gën seen wax ju ñaaw ji ngeen di wax ni wax ci ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la ci saanoo ngeen jëf moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee mu nekk nag lu doy waar moom Amadou Ba dafa mel ni comme niñ ko waxee dañoo nëbbu nag la nga xam ne xewoon na fële sa France nga xam ne nag dañ ko faa yuuxu yu métti waaye nag loolu lépp nag kenn waxu si dafa mel ni dañu ko nëbbu comme ni ñu ko waxee rek moo ngi noonu moom Amadou Ba nag dem na France ba daal di ñëw kenn xamul nag lan la fa signé ak nag lan la wax ak ñi nga xam ne nag moo di gouvernement bu France. am ñu bëri di njortu ko ne nag moom Amadou Ba dem na daal ngir nag daal leen di wax ko ne nag